Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf poñ se mburoog soow Déthié Fall xajamal na ko La Tribune nañu xëpp na ca suuf ubbil yéenekaay bi li mu bind moo di Déthié Fall wan na ginnaaw Idrissa Seck ba taxawal parti boppam parti républicain pour le progrès diisoo ak askan wi noonee la ko tuddee démb la ko siiwal ci ndajem lancement mu gonte woon ci teewaayu leader yu bari ci opposition bi lii quotidien nañu ginnaaw bi ko Idrissa Seck yëkkatee ci toogug vice président bu parti réew mi Déthié wan na njiital réew mi ne réewum ñépp la sos na parti boppam teg ci tàmbale defante bi Les Échos nañu ki njëkk a jot ci kurpañi Déthié Fall yi moo di Idrissa Seck Déthié Fall nee na dignité doomu aadama amatul njëg boo ko ñàkkee deseetoo dara journal bi dolli ñu ci ne moom Déthié Fall wax na ne la muy am ci assemblée nationale mu dib salaire am ba ci carburant lépp lay yëkkati mayaat ko askan wi nee na it pàkk yi jox député yi mu toll ci 250 mètres carrés moom delloo na bosom L'Observateur nañu waaye ay mbiram moom Déthié Fall njawang ciy desandi xam bi ne démb dégg nañu ko mu ne dox ci njariñul askan wi mooy li ko bàyyi assemblée nationale laaj bi di ndax moom Déthié Fall dana desati assemblée nationale ndax parti réew mi di parti bi Idrissa Seck moo ko defoonub député yóbbu ko assemblée nationale Déthié Fall jóge na ca parti ba te ku fóotal mbëtt roccir bar ndax dana mën a wéy di garder poste député am loolee mooy laaj bi Lat Diop mu tàng jër ba mel ne Lat Yor moom la ñu gis ci xët mu njëkk journal Les Échos yëral yéenekaay bi xëy na sambar ci kaw opposition bi ba xolam sedd Lat Diop responsable politique APR ca Guédiawaye Lat Diop directeur général bu LONASE mi ngi wax ci woppi coronavirus yi ak ni ñu dundee deuxième vague bi ci Sénégal mi ngi wax ci troisième candidature bu président Macky Sall mi ngi wax it ci taxawaayu opposition bi ci réew mi ci moomi li mbir moom Lat Diop xam le ne li fi amoon du fi amaat duñu ko may kenn ngatt genn ngattaani genn a koy faj ku ñu siñati dinañ la mat ku ñu saagaati ñu fayu ku taalati suñu kër ñu taal sa bos mu ne gaay yi waaye di ak ëppal lañu boole moo tax ñu ñemee taxaw di am dara lu ñuy exiger ci Macky Sall président Macky Sall du ku ñuy wañ loxom aw askanam moo ko yitteel du leneen keneen ku aw ñooñam yëglu ak yëngal moo di madame Ndeye Tické Ndiaye Diop mi Macky Sall daggal ticket mu dem Brésil La Tribune bind ne loolee waa kees rawatina ña koy jàppal tànk ca benn dëkk ñaari gaar ànduñu ci keroog samedi la ñu amaloon am ndaje mu rëy mobilisation bu mag ngir doon ca xamal Macky Sall ne ñoom Ndeye Tické Ndiaye Diop la ñu am moom la ñu xam moom la ñu àndal bu ñu ko mënut a bàyyi ci gouvernement bi na leen ko bàyyil ca kees ci Sénégal lañu ko soxla waaye du ca Brésil politique ba tey ak L'Observateur mi ñu xëy xamal ne waa APR di parti Macky Sall bi caaxaanuñu ginnaaw Pikine Matam ak Tambacounda Podor wane na boppam keroog ci mobilisation waa Alsar mu di mouvement ànd liggéey Sénégal ak Racine gi Mamadou Racine si jiite ñoo yëngal Podor keroog fa la xamle moom Mamadou Racine si yéene ji mu am ngir gën a taxaw ci wetu président Macky Sall jàppale ko rawatina ci mbirum emploi des jeunes L'Observateur nañu fa saasa fa la Racine yëkkatee fukki millions jàppale ko jeunes yu Podor yi ngir financement jëlit yeneen juróom-benn millions jox ko jigéen ya ca Podor ngir seeni financement L'Observateur nañu waaye keroog ba Podor di toj Kolda moom yeggoon na ca rajax ja Diawo Kolda di Mamboy Diawo directeur général des domaines moo ànd ak Faboli Gueye coordonnateur bu mouvement Kolda rek ñu samp keroog samedi li ñu tuddee njàndem muy tekki ci fiir do àndandoo dem maanaam allons ensemble moom Mamboy Diawo yéenekaay bi nee nañu ñaawlu na fa song ak ŋàññi ñi ñenn ñi di ŋàññi liggéeyu président Macky Sall te nee na ñooñee di def loole jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a gàkkal ab deram lise ko nañu Mamboy Diawo yamu ca ne keroog ca waxam ja wax na ba xuri kii di Madiambal Diagne réew mi quotidien nañu Madiambal Diagne ndax li ñu koy waxal yëgal na ko yaramam ne li mu waxoon ci Ousmane Sonko waxoon ko ci MFDC waxoon ko ci mbiri xeet moom Madiambal Diagne démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias dindiwul ca wax ja lu toll ne tarfatal ay ni source wa mel ne ko naan ñu moom kay dafa gën a yokk ci xar mi karaw ndax li mu waxal président union des magistrats du Sénégal mu di Souleymane Teliko juge bi yónnee na ko ab citation directe ba jël ñaari avocat yu ñu ràññee rôle ci baro bi mu di maître Bamba Cissé ak maître Ciré Clédor Ly ngir li ñu lijjanti tuuma yooyee moom Souleymane Teliko président union des magistrats du Sénégal la Sénégal mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne song yi waa mouvement pour la défense de la démocratie song juge d'instruction bu diwaanu Njaare mi ngi koy ñaawlu boole kooki di yamale waa M2D artiste bii di Abibou Diop di Baye Ili mi ngi def ay ndénkaane yu daw yaram ci feebar bi ko tëral yëral xët mu njëkk L'Observateur moom artiste bi di Baye Ili nee na gisul kenn ku ko jàppale ci feebaram bi ca Tëngéej ga nga xam ne fa la dëkk sax ba léegi amagul benn maire bu solo dàllam ñëw seet si ko.